leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran. mbokki internet Mak TV Sénégal gannaaw ba ñu nuyoo rek ñu amaat mbégte àndaat ak yéen comme ni ñu koy defee nee naa la saa su ne rek fas yéene di leen demal ay débat yu am solo ñu fas yéene di ko def rek si ay sujet d'actualité tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy si commune bu Hann Bel-Air exactement ñu nekk fi nga xamante ni mooy Yarax ñu fas yéene fee waxtaanee li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi nga xamante ni mooy lëmbe dëkk bi waaye nag accord de pêche yi nga xamante ni tamit gouvernement du Sénégal def na ko ndiki démb rek mu nekk lu doy waar lu nga xamante ni moo li ñu ngi koy ñaxtu ñu def fas yéene kaa waxtaanee nag ñu ànd seek ak ñi nga xamante ni ñoom laa fas yéene ànd ak débat bi duñ def nag lu dul bàyyi leen jox leen kàddu gi sëñ bi si yow laay commencé na nga tudd ak noo def teel micro bi Moustapha noo def maa ngi ziar bu baax maa ngi est-ce que doo ñu joxal micro bi tamit ñu nuyu ki nga xamante ni mooy kooku si wet bi bisimilah asalaamaaleykum mbokku Sénégal mbokki àdduna maa ngi leen di nuyu di leen ziar maa ngi tudd Ali Dia dëkk Yaraax fas yéene taxawal jeune Sénégal surtout jeune Yaraax. jeune Yaraax sëñ bi tur bi. tur bi Abdourahmane. Abdourahmane ñu ngi lay nuyu. maa ngi sant yàlla bu baax. Abdourahmane yow mool nga. waaw mool la waaw. si yow la ñuy commencé débat bi sax ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy comme ni ma ko waxee sànq rek d'abord dañuy waxtaanee li nga xamante ni mooy accord de pêche yi nga xamante ni gouvernement du Sénégal def na ko accordé na ko ñi nga xamante ni ñooy Occident yi maanaam européens yi ndiki démb naka nga gisee loolu su nekkee yëg nga ko. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant askanu Sénégal yëpp maa ngi koy nuyu di ko sant bon lii yàgg nañu kaa jooy xamuñ fu ñu koy jooyee yàgg nañu kaa bëgg a jooytu mais maanaam sax am na ñu mu jiitu woon ñoo xam ne doon nañu ko jooy mais amuñu fu mu fajoo masul faju te dama naan góob la boo xam ne chaque jour day gën a bees clandestin yàgg na wala accord licence de pêche ñuy jaay loolu yàgg na man mi waxee damay commencé fenn que ne dañuy napp yaranka léeg-léeg pulpul bi dañ koy napp si benn zone di ko napp si benn zone jël programme kii bi GPS bi dugal programme bi di ko napp mais am na ay mool yoo xam ne tey bëgguma citer ay nom dañuy jël programme bi jox ko benn bateau cordier li may wax nii am na ay mool yu ma xam moolu Soumbédioune yi xam nañu baax li may wax wala moolu Yarax yi wala ay moolu Ngapparu yi am na booy yu Macky Sall sol seet si géej tollox ay somon ay feneen dañ fay nappa yaranka jàpp programme bi nii dugal programme bi mais boo xëyee suba da ngay ñëw fekk jën yi tëmbali nga xam ne bateau bi jaar na si guddi gi mbaal yaranka boobu parce que beneen capitaine u gaal bi moo nekk carrément ñëwal zone tel programme bi nangam la am na yaranka su paree moom lañ séddul xaalis boobu bateau boobu noonu te loolu mu ngi fii Sénégal fii. mais kon problème bi kon nekkatul yéen ak gouvernement mais c'est entre vous maanaam seen biir la. non gouvernement bi si la bokk dama lay wax ci cadre maanaam bay sa weewu tànk ñi ko jëkk a yàq mooy bateau boobu noonu bateau bi nga xam ne yéen a dëkk. parce que capitaine boobu ci kër la jógee mooy bateau cordier yi nga xam ne dañuy mbaari tey léegi teeraat léegi nii dañ koy wax ci guddi gi mu ñëw raataale foofu yëpp te zone bi mu mbaale soriwul ay team Ngapparu team Thiaroye Géej team Gorée ay team Somone affaire yooyu fa lay mbaale te ñun foofu la ñuy nappee yaranka zone yooyu ay team seen napp nañ fa yaranka nii xëy suba day mel ni géej gi dañ ko bale bato bi di mbaal suñu biir nii di romba dem di ñëw taf ko bëgg ko taal mais waa ji il paraît daf ñu tàpp dañuy saaga nam dama la ngeen liggéey seen liggéey mais affaire licence de pêche yi nga wax noonu dama lay wax si cadre li ñu njëkkee yàq fii rek avant ñu def licence de pêche yooyu licence de pêche yooyu noonu dama naan Macky Sall dimbaliwul mool yi man de ma part Abdourahmane man Macky Sall dimbaliwul mool yi xam nga kan la dimbali dama bëgg laaj ma yow kan la Macky Sall ku mu dimbali. Macky Sall kan la dimbali Abdourahmane. bon Macky Sall ki mu dimbali mooy borom gaal gi la dimbali. ci nan. jërëjëf borom gaal gi li mu ko dimbalee mooy bon dafa jël licence de pêche yi jaay ko gaal yu mag yi muy bateau yi jël bateau yi utal leen jël gaal yi utal leen ay numéro gaal gu nekk am nga plaque wala déet. ñu ne plaque yi après da ngay fay jënd licence xaw ma ñaata 15000 xaw ma 25000 affaire yooyu. waaw mais ñu jël loolu pare fay nga fay ko bu sa gaal léeg-léeg doo ko gis doo xam foo koy jooyee bu sa matériel rawee doo xam foo koy jooyee am na ñu jënd ay carte amul gis ñu ko fenn war nañu am benn vol comme genre hélico fu gaal nekk boo ne leen mu ngi réer zone tel balaa ngoon a jot hélico bi ñëw tiim ko ne gaal gi moo nekk nii wala déet
parce que li nga doon jënd noonu defe naa njariñ la loolu noonu lay demee wala benn bateau navire boo xam ne mu déclaré tout fépp zone yëpp ne leen carrément am na benn gaal bu réer diw la si tudd man sama gaal dafa suux man boo gisee may waxe ma wiir nii sama gaal moo suux si géej sa gaal dafa suux avant gaal gi suux bi Macky Sall boo gisee ma la dimbaliwu mool yi maanaam borom gaal gi la dimbali borom gaal gi moo am carte biñ ne machine yi dañu koy dédommagé n'est-ce pas ku indi 300000 mu jaay ko machine du jël 300000 machine du jël 300000 machine du jël 300000 machine ki nag ah du jël 300000 1 million 800 la jaay 1 million 900 nangam yokk woon na fi borom gaal gi nag bi ne machine yi ñëw na même borom gaal gi ku mel ni Ali Dia bi toog moo génn xaalisam dañ dem ja 300000 am jox ko parce que man moo laa ci gaal gi aw ma xaalis bu ma jëndee machine moo tax ma ne borom gaal gi la dimbali mais dimbaliwul mool mi man maay mool mi ak kii toog ak booy bee toog ak kële ñoom ñooy mool yi ñooñu dimbaliwu leen moo tax ba léegi nii ñun ñu nekk si gaalu jàmbur yi di tëbaan bu ñu tëbaanee nag benn nar ngay am muy ay 3000 ay 2100 mën na la fajal dara toujours comme li booy bi wax ñi am ñooy gën a am ñi ñàkk ñooy gën a ñàkk ñi am ñooy gën a am ñi ñàkk ñooy gën a ñàkk dañ koy dagg foofu après dinañ ñëwaat si yow da ngay jël micro bi nga jox ko sama copain ñoo ngi lay nuyuwaat waaw ñu ngi lay delloo yow mool nga waaw mool la lan nga xam si lii kii Abdourahmane wax waaw lu mu wax moom dama koy dëggal rek parce que looloo am waaw Sénégal moom xama rek fii lañ juddoo fii lañ defee lépp waaw dafa metti teel micro bi dafa metti parce que lu mu wax ni comme hélico yi si géej gi barki demoo Njaay rek la benn gaal tëmb fi caaro fii dem ba mu demee kenn gisatu ko gaal googu fu mu doon dem caaro fii la tëmbee fu mu doon dem da doon nappi waaw parce que télé yëpp ñu ngi ko doon wax mais xam nga loolu waroon na mën a am quoi normalement mais xam nga benn bateau bu amoon fii problème du mat 1 heure de temps sax dinañ ko gis mais ñun lan la quoi mool yi donc da ngay dem beneen dëkk boo nee mool laa sax dañ lay jàppee benn innocent boo xam ne nii du dara xam nga métti na quoi métti na ba fu mu métti yem quoi. te pourtant moo la métier soxla nañ ndimbal trop mais xamuñ fuñ koy jooyee quoi. si métti na nag mais parce que chaque jour nga gis gaal yi dem mbëkk ma ay booy kese si nekk ay moins de 18 ans 19 ans. ay booy yu ndaw yu war a mën a doxal réew mi mais parce que lan moo tax ñuy dem xam nga dëkk bi moo métti. dëkk bi moo métti. waaw dëkk bi moo métti. mais est-ce que tamit dañuy jugee def benn transition jugee si accord de pêche yi duggaale comme ni nga ko waxee rek ci li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi nga xamante ni jamono ji moo lëmbee dëkk bi. c'est vrai métti na moo la métier la comme yeneen métier yëpp. ñu war ko soutenir comme ni ñuy soutenir yeneen métier yëpp yeneen sites yëpp. waaye nag est-ce que méttiwaay boobu war na tax yow nga jël gaal gi dugg ko di war a dem Espagne. mais xam nga lépp loo gis rek daa am lu ko waral parce que bu booy kenn du dugg si géej gi dem jaay sa bakkan non parce que yow am nga loo yaakaar ni man su ma demee booy dem yegg ngay bëgg parce que boo demee ba yegg tamit liggéey ngay bëgg pour am dimbali say waajur ak keneen ku dul sa waajur waaw mais nekkul ni ay xaru wala leneen parce que géej gi li ngeen wax sànq géej gi dafa metti Macky Sall jaay na bato yëpp géej gi da ngay dem jënd sa essence doo am sax li nga jëndee essence boo ñëwaatee da ngay leb essence leb dépasse loolu dafa métti nit mënul dëkk si loolu quoi benn saa nga am soxla doo ko mën a fayal sa bopp parce que ñun ay mool lañ gis nga booy bu leen neexoon ñu dem agressé wala ñu dem feneen dem tegi ay deal comme ni ko seen morom yi di defee mais defuñu ko dañuy gëm suñu bopp ñun mool yi jaay doole dem jaayante ko xam nga waaw parce que nag xam nga bu nag looloo fi nekk daal. loolu moo Sénégal dafa métti Sénégal dafa métti loolu la mooy message bu nga xamante ni ñoom daal nañ koy wax moom la Abdourahmane wax moom la sama copain bi toog tamit daal di wax mu nekk lu nga xamante ni lu métti la. waaye nag ñuy tamit ñaan li nga xamante ni ñooy waa gouvernement bi rek ñu fexe déglu li nga xamante ni moom la xale yi wax jëm see bàyyi xel ndax kat li ñu wax nii dafa nekk lu leer nañ mais nag ba tey. dañuy desandi rek si débat bi jaay di jox micro bi ki nga xamante ni mooy Ali Dia ñu ñëw ak moom si yeneen question yi nga xamante ni sax na xaw a contradictoire ak li nga xamante ni mooy wax Ali Dia ñu ngi lay nuyu. sëñ bi Fallou ñoo ngi lay fay bu baax a baax. Ali yow nga nekk immigré nga nekk di dund à l'étranger nga nekk foofu nga xamante ni mooy ca bitim réew yow moom nga xamante ni yaa ngi ci bitim réew nga nekk foofu doo gisee xale yi nga xamante ni ñoo nekk fi Sénégal di jël gaal yi di mbëkk di dem foofu. naka nga ko mën a gisee yow ak naka nga ko gisee yow loolu noo koy dundee yow mi nga xamante ni yaa ngi dund foofu depuis quelques années. waaw ñi leen di jaajëfalaat di leen ne lii moom du lu bees ndax mosoon na fi am
yàlla def ci jàmm nit ñi yegg ci jàmm maanaam toog ci dëkk ba di liggéey kenn ñëpp xam nañ ni maanaam nga tekki sa dëkk la dàqee mais nit fi nga nekk boo fa amul la gënal di nga dem nga uti ko feneen ñun ay immigré lañ ñun yàlla dimbali nañu dem nañ dugg ñu gaal dugg nañ avion dem mais Europe dëkk la comme Sénégal mais maanaam respect bi ñu am ci doomu aadama ak gëdd bi ñu am ci doomu aadama moom moo amul ci dëkk bi muy Sénégal boo taxee gis jeunes yi di jël yenn risques yi di yemale dund ak dee parce que maanaam dañoo nekk ci dëkk bi nga xamante ne sans espoir la da ngay war a liggéey doo gis liggéey boo demee uti liggéey doo am boo jàngee ba jeexal doo am liggéey sama papa wala sama nijaay bu liggéeyul fenn duñ la pistonné nga dugg loolu jëmalewul dëkk kanam dëkk dañoo war a yemale ñëpp xool nuñ ko war a doxalee xool ni mu gën a rafetee ñu doxalee ko ndax dëkk bi mën a jëm kanam ndax jeunesse bi gisi seen bopp ndax jeunesse mooy avenir u dëkk ndax nasaraan si tey lu ñu am européens yi lu ñu am seen jeunesse moo leen ko gënal ndax avantage yi ñu leen defal foofu noonu jeunesse Sénégal amuñu ko buñ ko amoon du ñu jël yenn risques yi du dugg ci gaal yi dugg ci gaal kenn du ko conseillé kenn ndax géej dafa metti xamoo foo jëm yow yéen a dem la nga am xamoo fooy teeree xamoo tey fan ngay mujj mais boo demee ba nit jël àddunaam yemale kook dund ak dee kon nga xamante ne kooku noonu sawaay sës na ndax kenn bëggul xaru ndax ku sañoon liggéey am loo dimbalee say waajur am looy dimbalee say mbokk ñi nit ñi mel nga mel ko mais nañ ci boole gëm yàlla te xam ne àdduna jaam pexe yàlla ak dogalam ndax àdduna bi fii lu fi waaye am rek yàlla moo ko may nit ñëw na Europe def fa 20 ans amul këyit amul dara nit ñëw Europe def fa 2 ans am këyit am wërsëg nit toog na Sénégal tekki mais boo leen koy wax duñ ko gëm. parce que dafa jafe. toog na Sénégal tekki foofu sax la ma la fay relancer waat rek parce que tamit est-ce que tamit jarul yow mi nga xamante ni yow yaay dund foofu nga wax leen carrément mën a waxtaan ak ñoom fexe leen a ñaax ñoom ñi nga xamante ni jamono ji wax nga ko léegi c'est vrai dëkk bi amul leen lu nga xamante ni nekk na lu prometteur maanaam lu nga xamante ni di nga am espoir pour réussir ndax bu nekkoon nekk na benn dëkk bu nga xamante ne sax au moins di nga xaw a am looy gis ndax koo gisee ki nga xamante ni mooy sama copain bi tur bi fàttaliwaat ma ko Moustapha li mu wax que ni kat géej gi nga xamante ni ñoom si la ñu nekk amatuñ benn espoir Abdourahmane wax na ko sànq jaay nañ licence yi jaay nañ ko tubaab bi léegi rek Union européenne la ñuy wax waxuñu France waxuñu Espagne Union la ñu wax maanaam nekkul benn dëkk buy ñëw di napp dëkk bi dañoo napp ba mu neex ko dem bu demee keneen ñëw napp ba mu neex ko dem ñu war ko def si lu toll juróomi at est-ce que tamit yow amul leen lu nga xamante ni en tant que Modou wala immigré buy dund foofu loo mën a ñaax xale yi. li leen mën a ñaax mooy lan mooy nguur gi na dimbali pêcheurs yi dimbali transporteurs yi dimbali cultivateurs yi dimbali sénégalais yi parce que maanaam man damay dem géej moo la je suis un pêcheur ma dem géej yor fil à tourner mais fil à tourner gaal bu mag la. ñaari gaal dañuy dem nga gis gaal gi day am ay 150 personnes ñëpp dañoo bàyyi njaboot dem uti lu ñu am mais bu ñu duggee ci géej gi dem daw ay kilomètres dañuy sol ay 400 000 et 500 ñu daw ay kilomètres gisuñu jën amuñu dara ñu ñibbisi benn yoon ñu defaat ko ñaari yoon muy 800 000 ñu commencé am dette. bor topp leen du ñu am sax lu ñu yóbbu seen kër lu ñu dépensé loolu dafa métti lu ko waral mooy bateau yi dugg nañ ci géej gi. ñun am na reportage bu ñu mës a def dugg ba ci biir géej gi xool bateau yëpp gis leen wane leen ne leen na nguur gi jóg boobu lii amagul woon wax nañ ko balaa lii di am ne leen moo li seen bopp ñu dajeek ay gaal ci biir géej gi ñu daw ay kilomètres ñëw amuñu dara ñu waxtaan ak ñoom ñu ne lii nii maanaam buñ ci jëlul ay matuwaay Barça wala Barsaq dina dellu si Sénégal nag dañoo maanaam njiit yi dañoo bëggul seen dëkk laa ko wax dañoo bëggul seen dëkk. ndax boo bëggee sa dëkk di nga xool noo leen jàppale ba wàññi bateau yi ndax jeunesse bi fi nekk maanaam am liggéey mën a toog fii. mën a toog fii Ali foofu laa lay daggee joxaat micro bi Abdourahmane nañ ñëwaat si yow léegi Abdourahmane Ali Dia nee na nguur gi utal xale yi liggéey pour ñu mën a toog seen dëkk kon cela veut dire que ni ñàkk liggéey bi ñu am ñàkk liggéey bi am fii moo waral xale yi di dugg gaal yi di dem si biir Espagne di dugg si géej gi di dem Espagne yow en tant que jeune naka nga gisee loolu.
man rafetlu ma dugg gaal di dem Espagne man rafetlu ma loolu tey ji bu fekkoon damay digal comme li nga wax nii mool yi man damay gis lenn quoi comme li sama naataangoo bi wax muy Ali Dia mas nañu proposé lu mel noonu ay jamono nañu pourquoi pas ngeen dem ci banque yi di leb moom digal nañu loolu am benn somme dem dugal ko foofu leb liggéey seen liggéey parce que nguur gi mayewul dara au contraire si ñun ñooy liggéey di ko jox ñun parce que gaal dañ ne woon sax ñu arrêté gaalu bante dañ koy arrêté andi ñu yeneen kanot gars yi ne leen kanot yooyu ñun ñoo ko xeex ba kanot yooyu noonu dañ ko mujj a bàyyi yooyu yëpp jotoon na fi jaar mais dama bëgg xamal ne sànq gis naa sama naataangoo bi Ali Dia mu ne bon booy mën nañ toog fii liggéey fii amul dara fii kenn du fi toog di liggéey dañuy dem. da ngay dem booy bi soo ko boo laajaatee booy bi loolu lay wax waaw gisoo day dem parce que chaque jour dama koy oo max moom kese ñu insipet ñu waxtaan ma ne ko booy mën leen ngeen toog mu ne ma grand da nga sonal sa bopp pare jarul nga may ko si ruq yi fii di ma woo man damay dem Europe su ma fa duggul parce que man mënu ma taxaw benn mbedd benn mère fekk ma fa xam sama yaay xam sama papa ñëw di tagg kenn sama kanam mais romb ma vif lu waral loolu ñàkk waaye ñàkk googu dëgg la ñi amuñu xolu muñ googu maanaam toog naan non garaawul yàlla baax na affaire yooyu sànq maa ngi koy wax sama gaal sama machine man bi mu suuxee man selpaya yëpp laa dem fépp juwaala maa jël sama xaalis man li ma dese woon muy 10 000 xaw ma 11 000 non 20 000 francs ma bàyyi 10 000 yi kër gi bi ma suuxee amul kenn ku ma képp koo xam ne fii bonne volonté la koo xam ne ku am doole la dem naa ci moom toog ak moom ñu wéet mais gars yi bu ñu wéetee duñu joxe xaalis copain déggoo ma de bàyyi ba ngeen jot wala ay takka wala ay céet wala ay xew wala yooyu nga ñëw si ñoom ça va dama la soxla de waaye man de sama gaal moo suux mu yëkkati foofu xaalis dalay baatar ba nga ne c'est pas vrai ñoom dañu bëgg nit ñi gis ko ñi ma wéetal ñëpp su ma la waxoon fii seen tur télé bi génn ko nga téye sa gémmañ te ñoom la ñuy wax naan ñoo defar fii nangam ñoo defar nangam ñoom lañu fii nekk di leen tagga gars yi du ñu joxe defuñu te yàlla tax du question li ma suux nii moo tax ma koy wax de sama gaal bi mu suuxee sànq booy bi wax na ko am na yaa de hélico base bi am na hélico ak faneen bi ma suuxee maa ngi suux presque ay 11h30 laa suux ngelaw lu métti gisuma benn gaal mais suñu borom subhanahu wa taala bu naree dimbali jaam fu ko neex la kay jaarale dëgg la jombul am na li ñu liggéeyal yàlla man maa ngi koy sant borom bi bu baax te xam naa ne sama borom du sëriñ ow ma fa kenn yàlla sama borom laa wax ne que maa ngi nii njaboot laa yor njaboot gi sew te maa leen war a gunge. normal xool bi tooy ndax dem ba digg géej di suux loolu dafa métti lool dafa métti lool. mais carrément dafa am problème bu gaal ak machine mais mu taxaw di la xool te bu doon keneen tey bu dee ay sabar wala yeneen dañuy jël xaay ba di leen ko jox ay di joxe ay jaxal yoo xam ne doo ko mën ay 400000 ay 500000 gaal boo xam même pas 300000 wala 400000 mu jël benn gaal ak benn machine gars yi sëgg ma mel ni man bon. non xool bi dafa tooy xool da ngay ni dañuy ñëw joxaat Moustapha yow kon da ngaa pare pour dem Espagne. man bu gaal taxawoon fii tey ma dem. Moustapha ndax déggoo xale yi nga xamante ne ñooy ñàkk seen bakkan si biir géej. man naa dem de bu gaal taxawoon tey ma dem te nekkul ni man kese maay dem. ak samay morom lan moo tax. parce que lu mu wax sàng laay waxaat rek dëkk bi moo metti te njiit yi xam nga mayante bi seen biir la ñuy bàyyi. yow ngay gis nit nga koy may loolu du yoon parce que ñu soxla nga war leen dimbali ñu ngi fi di jóg mais lu mu wax sàng nii loolu am ñu am ñi dañoo war a gëstu ñu ñàkk ñi dañoo war a gëstu ñu ñàkk ñi parce que Sénégal xam nga moo tax yenn ñuy dugg si gaal yëpp buñ demee Europe ñuy dugg si gaal yëpp xonet moo tax ñu dem mais buñ demee ba am liggéey dañuy mujjee obligé xam nga ut fa ay këyit bëgg a nekk doomu réew boobu. parce que xam nañ ni fii dafa metti duñ bëgg a def fii dara. mais lan moo tax loolu. loolu sax Ali laa koy laaj Ali yow vous êtes contre wala pour immigration clandestine. immigration clandestine maanaam duñ ko digal suñuy rakk parce que géej dafa doy waar amul bànqaas dafa metti parce que boo déggee tey reportage yi ngay seetaan
booy dugg ci gaal yi lu nekk ñu ngi koy wax gaal yi am na lii am na lee lu nekk façon musiba bu nekk yaa ngi koy dégg ci gaal yi kon xam nga ni nit doo ko ne dugal ci gaal yi ngay dem parce que bakkanam mi ngi ci xottu gerte parce que c'est à tes risques et périls mën nga dem doo yegg mën nga dem dee ci yoon bi xamoo looy fekki moo tax duñ ko digal kenn li ñuy ñaan mooy Europe nit ñi dañ fay nekk du ñu liggéey sax ñu leen di fay Sénégal suñu dëkk nañ ko jël en charge dañu liggéeyal suñu bopp bàyyi wéeru bi ñu wéeru si nasaraan si du ñu jëmale kanam mais mën nga imaginer dëkk bi nga xamante ne moo lay defal sa xaalis ba pare boo demee taxaw seen aéroport di fa wecceeku pour ñu wecci la sa xaalis ñu ne duñ la wecci est-ce que loolu mën na nekk mais teguñu ñu fenn ils ne nous considèrent pas et ils ne nous considéreront jamais de la vie ñun ay immigré lañ dañuy nekk Europe dañ fay dundee sac ak sutura xam nañ li fa nekk loolu laa bëgg a laaj sax yéen naka ngeen dundee foofu yéen ndax xam mais Europe amul maanaam li nit ñi tuddee comme jeunes yi li ñu tuddee fii maanaam am ñoom am mooy am faj Europe di nga liggéey wàcc dem toog sa kër métro boulot dodo ku nekk ak sa train de vie bi nga jël mais bu nekkee da nga topp yàlla am na yi nga xam ne doo ko def doo am vie liggéey wàcc toog sa kër fondé sa famille nga ñëw seet si say mbokk Sénégal 2 ans 3 ans mais loolu du vie amoo dara mais lu tax ñuy obligé toog foofu parce que amuñu leen gënal ndax bu ñu amoon leen gënal ñu ñëw toog tekki seen wetu njaboot ndax tekki neex na ca fa nga dëkk loolu yonent bi moo ko wax mais Europe boo demee ba ñi dul liggéey ñu leen di fay chômage Sénégal ñiy liggéey mënuñu am dara kon ñu war a xoolaat suñu dëkk bi. kon ñu war a xoolaat suñu dëkk bi loolu la kii di Ali Dia wax ba tey rek ma leen di fàttali rek ñu ngi fii nga xamante ni mooy si Yaraax ñu nekk rek di wax ci li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi waaye tamit waxaale li nga xamante ni mooy accord de pêche bi mu nekk débat bu am solo boo nga xamante ni ñoo ngi koy amal jamono ji ñuy wax ak yéen ba tey rek xanaa di wax rek ñi nga xamante ni ñoo nekk si public bi tamit bu nekkee am na ku si mën a wax benn kàddu wala ñaari kàddu dàquñu kenn ba tey rek ku si nekkee mën na am rek ñu ngi leen di xaar fii rek ngeen mën a am seen contribution di continuer Ali Dia da ngay jox Abdourahmane sànq dafa nekkoon sous émotion léegi Abdou lu ma lay laaj mooy tey jii Sénégal amul liggéey dëgg la amul xaalis dëgg la mais tamit am na espoir lu may tuddee espoir mooy am na ñoo xamante ni ñu ngi leen di gis fii Sénégal fii lañ juddoo yaroo fii màggee fii nekkoon ñoo xamante ni dañ doon taaba ba am tey li ñu am est-ce que tamit du yoon jamono ji ñu delloowaat suñu xel jël ñooñu def leen référence que ñuy jugg si gaal yi di dem bëgg kut ka kut bi d'accord li nga wax noonu man d'accord naa mais comme mooy sànq li ma wax ni ba sama xol tooy comme ndimbal mi moo des daal kooku dañ ko dimbali yaa ngi dañu doon taaba mais taaba bu xëyul rek taaba nii kii dañ ko dimbali kii dañ ko jàppale même bu ko nit ñi jàppale wala yàlla suñu borom jàppale na ko wala déet koo fi gis dañ ko jàppale sànq boo gis sama xol tooy nag bon xam naa la moo tax ma jooy quoi jooyu ma ko ngir ay ngistal wala yooyu dafa yàgg nekk sama xol te instant bi su ma si baamtuwaatee rek boo xefee doo nga mën a génnaat man lu may wax rek sama xol lay génnee moo tax ma koy faral di wax ñi xam nañ ñi toog nii public bi toog di seetaan ñëpp xam nañ ma bu baax ndax man Dóor waar laa xam amul lu ma déggul nag nangam lay def mais nag boo uutee ñoom maanaam fi ngeen di jaar boo leen uutee rek am lu ñaaw lu ñuy teg foofu ngir bañ nga yow nga dund loolu daal clandestin nga ma laaj dëgg la clandestin baaxul jël vol moo gën a wóor fuuf moo gën fuuf laa wax kay maa si teg fuuf bi moo gën fuuf man su ma sañoon parce que seerul matul 500000 lépp matul 1 million lépp mais comme li Ali Dia wax sànq mais boo duggee tey pour préparer pour dem Europe dugg fi nga war a dugg pour toppatoo ay këyit mais li ñu la fay tegal da ngay yaakaar ne àdduna mooy waajal tukki tubaab bi di maye këyit yow Sénégalais mënoo maye këyit tubaab bi da ngay nekk dëkkam n'est-ce pas ma dégg diw am na këyit dañ ko may doo ko faral dégg waaw la moo tax Sénégalais mënuñu xëy benn bés ne kaar ñu may la ay këyit pour ngeen tukki mooy sànq li ma wax machine du jël 300000 daf ñuy nax xaaral ma jàkkaarloo fii sax machine du jël 300000 dañ ñuy nax machine mënul jël 300000 dañ ñuy nax ñun xam ne ñun mooli ñun xam ne dañ ñuy nax ñun ñoo la bàyyi ci biir xam ne ñun dañ ñuy nax waaye suñu borom xam ne lépp ok voilà. léegi Abdourahmane. acca bismillah Moustapha
immigration clandestine. mais tamit jeunesse bi jamono ji ñu toll. waaw nekk jeunesse bu xaw a doy waar ngeen baal ma sax si kàddu gi. waaw moo am sax. déviance yi nekk na fii tooñ bi tuxum yamba bi. gens bi parce que dañuy wax entre morom. mu nekk si loo xamante ni moo lëmbee jamono yi fii ñuy wax ak yéen nii loolu lan moo ko waral est-ce que nekkul tamit loolu moo tax seen wala sax jeunesse bu bëri seen àdduna xaw a dévié wu. ba tax ñu tey ñu ñàkk espoir amatuñu benn espoir bay dugg si gaal di dem est-ce que loolu tam influencé wul xale yi. waaw maanaam déviance boo xamante ni jamono ji ñu ngi koy noté si jeunesse Sénégal yëpp nag du Yaraax kese du Hann Bel-Air mais Sénégal en général. waaw loolu moom dëgg la mais fii moom ku nekk rek da ngay xam sa bopp quoi te am na yoo xam ni moom comme fii daal yoon bi daal ñaar la quoi yaay tànn nag yaay xool sa choix yaay jël bu bon soit nga jël bu baax waaw parce que am na yenn yoo xam ni ñoo xam ne nii lii moo leen si dugal comme sama morom def na lii xam nga war naa ko mën a def loolu complexe la quoi pour man ku nekk nag da ngay xam sa bopp nit warul am complexe am na yoo xam ne nii boo ko defee nga xam ne ni lii kat baax na si man am na famille yoo xam ni boo ko bëggee yenn yi war na la jomb daal pour man mais affaire clandestin bi moom yooyu moom fii moom jeune boo fi gis jàppal ni kii moom xam nga lépp xalaat bu muy xalaat muy tëddee bu yeewoo xalaat bu muy xalaat mooy ma dem yeewoo ji Europe quoi waaw xam nga lu mu wax kii lu mu wax sànq nii looloo am yoon bi comme clandestin bi nii baaxul ñun ay mool lañ xam nañ lu si géej bu baax parce que géej nekkul à tout moment lay dal quoi xam nañ ni mu demee bu baax buñ sañoon dañuy jël fu yoon bu baax bi nekkee ñu dem foofu mais par saa nga dégg ñu ne ay 500000 boo amee 500000 di nga am yoon bu baax demal nga amoo bran loo nga dem nga ne da ngay ñaani visa ndax dinañ la may. dinañ la may demal léegi taxawal si loolu sax la ñuy jàllee si Ali ñu ñëwaat rek ramasser seen ñaari question laaj ko ki nga xamante ni moom au moins moom muy dama ko ñëw Ali li ñu lay laaj mooy procédure bi ñoom dañoo souligner si wàllum ut kayit nee nañ dafa nekk lu métti fii Sénégal yow mi nga xamante ni yaa ngi dem di ñëw est-ce que mën nga ñu si expliquer leen loo xamante ni xamuñu ko ñun. non li ñu wax dafa am solo parce que maanaam ñun mënuñu nekk ay sénégalais nekk ay nit am na benn malien bu ko wax est-ce que maanaam nee na ndaxam Afrique pays yëpp dañoo échoué wala ñun on est failli wala ñun africain dañoo mënalul suñu bopp dara dox ñu bëgg jël lépp jox ko nasaraan bi man dama leen naan bu leen dugg ci gaal parce que wóorul parce que seen yaay soxla na leen seen i papa soxla na leen mais ñëpp a bëgg a tekki Sénégal fii ku fi réussir boo fii cité ay 20 personnes yu réussir ñaar ñi ñoo demal seen bopp 18 dañ leen dimbali ay président milliardaires Afrique rek la am milliards yooyu nga denc dugal ko ci dëkk bi nit ñi liggéey da ngay nekk ministre même pas 2 mois nga am ay kër mais France dañu gis ay par exemple Manuel Valls moo nekkoon maire Évry moo nekkoon premier ministre en France mais bi mu paree mais saa da nga koy gis mu dugg ci transport yi di ñibbi këram fii da ngay nekk ministre pare nga mais am nga lu dul jeex mais loolu mënul nekk am na li nga xam ne liggéey mënu la ko may il faut ñuy xalaat nit ñi nekk seen ginnaaw ba pare dañ ne libre circulation des biens et des personnes mais amul c'est faux ça existe pas ça dans ce monde ça existe pas mais libre circulation des biens mooy am mooy maanaam lépp lu am Afrique ñu jël ko yóbbu ko seen dëkk mais ñun nit ñi fi nekk ñoom du ñu dem mais nañu may jeunes yi visa may leen chance ñu ubbi dëkk yi ñu xam ne àdduna bi fi mu toll nii ah yàlla mi ngi wane boppam ah parce que boo gisee àdduna bi ni mu jaxasooyee nii nga xam ne yàlla mi ngi wane boppam nañu ubbi dëkk yi ku mën a dem fu la neex dem yàlla moo sàkk doomu aadama ne dama laa bàyyi libre arbitre ngay def fu la neex boo ñëwee si man ma àtte la ne na teguma benn doomu aadama charge bu supérieur à sa capacité lu tax ay nit war ñu teg charge ñun lu tax nasaraan bi da ngay gis ku nekk chômeur France pas màgget mënoo dara boo bëggee ñëw Sénégal mu yomb la trop foo bëgg a dem mu yomb la mais ñun suñuy jeune bëgg a dem liggéey ñun duñu liggéey mais jeunesse yi waxuma la sax jeunesse normale mais ay étudiants yu jàng ba am diplôme bëgg a dem jàngi wala ñu déposer ay prescription ñu leen di nax jël seen xaalis di ko lekk 70 000 lañ leen di laaj prescription 70 000 fois combien de personnes ça fait combien d'argent par année chaque jour français yi di ko def di ñu nax naxaate boobu moo war a jeex booy li ñuy def nii nag tant que indiloo leen lu concret ñu gis ko teg ci seen bët duñ ko arrêté mën nañ ci wax nii débattre wax ñu calme
mais mënuñu leen ko tere mënuñu leen ko tere parce que dafa metti dañ leen war a bàyyi ñun bu ñu bëggee dem ñoom bu ñu bëggee ñëw ñun bu ñu bëggee dem adduna bi kenn gënul kenn yàlla doomu aadama la wax moom la fonk man ñeew ma ko am ay milliards ñeew ma ko am lu nekk man ku gëm yàlla ku ma gën a jege yàlla laa ñee nañ ubbi yoon yi ñu xam ne ñun ñëpp benn lañ doomu aadama kese la mën a doon kenn gënul kenn bu kenn nangu ku la gën ñun Europe la ñuy dund ci tubaab yi mais duñu mës a am na li nga xam ne duñ ko mës a nangu am ñi xam ne dañ koy nangu parce que ñooñu xawma kenn xamul ñooñu mënoo expliquer lii lañ ci àdduna kenn xamul dañoo xamul quoi parce que fees soo ko xalaat ñi si ginnaaw yow mënoo nekk njiit motoo nekk njiit yàlla nag mooy dogal kuy jiitu mais war nañ bàyyi xel ci lu bëri ci àdduna bi nii ndax dafa jeex ba pare yàlla mooy kii dogal yàlla mooy kii maye waaye rek xaw ma ndax am dëgg la am du dëgg mais pour confirmer ñi nga xamante ni moom la ñu wax nii rek nga xamante ni ginnaaw rek ba ñu falee si remaniement bu bees bi rek nga xamante daf nañ ko ay bés yi ñu génn ñu gisoon benn ministre boo nga xamante ni dañ ko faloon duñu tudd tur ñu gis ko muy tàccu ak di fecc di wax naal pàccu bi daal day gën a neex li ñuy maye day gën a waaw mu naan kenn dootuñu léegi kenn dootuñu sédd ñu ñooy sédd kenn dootuñu sédd mooy sédd mu mel ni rek day confirmer li nga xamante ni xamuñu nag ndax xam c'est dëgg la am du dëgg mais en tout cas image yi moom ñoom ñooy arbitrer seen bopp loolu lañ gisoon kon nag mu mel ni rek dafay confirmer li nga xamante ni moom la jeunesse bi toog di expliquer kon daal duñu def rek lu dul di artuwaat ki nga xamante ni mooy gouvernement africain en général ñoom ñëpp ñu daal di xoolaat naka la ñuy diriger xoolaat naka la ñuy doxalee xoolaat naka la ñuy jëlee ay dogal ba fexe ba seen jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo leen fal jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo leen conduire jeunesse bi nga xamante ni ñoom ñoo leen yónni pour ñu liggéeyal leen fexe ba mën a yëg seen bopp ci li nga xamante ni moom lañ leen sant kon nag dafa mel ni débat bi moom dafa day daal di jeex sax waaye balaa ñuy def dara rek dañuy jox ku nekk rek mu wax dernier kàddoom Ali nga téyewaale micro bi nga waxaale sa dernier kàddu nga looy tëjee. li may tëjee daal lu ndaw la. mooy dëkk boo ci nekkee. da ngay bëgg waa dëkk ba. mënoo nekk sa dëkk ñeneen gënal la say doomi dëkk. sénégalais yi nañ gestu sénégalais yi nañ bàyyi caaxaan bi. fo bi ak li ñu nekkee yàq bi ak maanaam nit da ngay ragal yàlla lépp looy lekk mu lew la. lu fi waay def. boo demee ci yàlla dina la laaj li ma la dénkoon noo ko yore woon. jërëjëf Ali nga jox Abdourahmane yow sa dernier mot. waaw sama dernier mot si mool yi laa koy jëmee. bu fekkee ne li day jàll ñu dimbali ñu ngir yàlla machine yi buñ ko wàcc tey wala machine yaa ngi fi parce que machine yi jeexul. machine yi ñu ngi fi machine yi jeexul machine yaa ngi ci biir gaa yi tey yenn yi ñu ngi CFAO yenn yi ñu ngi faneen yenn yaa ñu ngi faneen ak faneen ñu war a am machine amuñu machine ñu warul am machine rek ñoo am machine nañ jël machine yi jox ko ñi ko moom am na ñoo xam ne moomuñu machine suñu am machine waruñu am machine ki am machine amaat machine du yoon borom gaal gi moo am ñetti machine borom gaal gi moo am ñaari gaal ak ñetti machine borom gaal gi moo am ñaari gaal ñaari machine wala ñetti machine ak ñetti gaal mool yi muy àndal amuñu gaal amuñu machine nañ jël mool yi dimbali leen ba léegi dimbaliwul mool yi nañ dimbali machine nañ dem xool ñi nga xam ne ñoo dëkk suñu biir ñu ne Ali Dia xam nga mool yi waaw kan la ñu ne diw amul machine ñu dem ci kooku ñu jox ko machine ne ko indi xaalis bi mu jox leen xaalis bi mais kantaan jël mool yi naa leen kaay leen ko indi nangam ñu jox ko machine mool mi borom gaal gi mooy dem jël xaalisam dépôt bi lay jël dem fay si machine indi ko ba pare ñu liggéeyaat mu fayaat mool yi yaa ngi dégg si biir dépôt bi parce que y a un dépôt bu fi nekk maanaam genre caisse moom mu ngi ko téye bu ñu rek lay pare mu téye xaalis bu moo koy denc wala am ku ko dénk bu nekk sa machine génne na si xaalis boobu lay jël dem faye ji parce que liggéey bi jeexagul. ok jërëjëf Abdourahmane maa ngi jéego asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moussaf yow lan mooy sa dernier kàddu. waaw man moom lu may wax moom lenn la man moom lu mu wax nii loolu dëgg la mais man moom lu may wax mooy. nañ ñu wàññil visa yi booy dem tukki. sinon rek lu am moom mooy am rek. Abdourahmane nañ ñu wàññil visa yi booy dem tukki. Moustapha de moom tukki rek. tukki rek. sinon rek déwén moom gaalit comme nii rek de. comme nii rek de. nañ ñu may visa ñu tukki. am na ñoo xam ne nii ay jeunes ay pas dem nañ ba am ay lii passeport seen passeport yi instant bi màgget na mënuñ leen a may visa ñu tukki nañ ñu may visa ñu tukki booy. waaw ñun buñ demee buñ dañuy dem liggéey demuñu pour sàcc demuñu pour leneen dañuy liggéey ñu am dimbali suñuy waajur. nañ ñu may visa ñu tukki ngir yàlla. lan mooy problème bi. ok mu nekk cri de cœur kon nag dafa mel ni fii la ñuy yem ak yéen rek. waaye nag di fàttaliwaat rek ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii Sénégal te bokkuñu ci gouvernement bokkuñu ci lenn ñu nekk ay bonne volonté am loo xamante ni yàlla dénk na leen ko ñu fexe rek ba xool ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii
xool naka lañ leen di dimbali rek pour rek mën a fexe ba arrêté li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi ñu leen di comprendre loolu nag li nga xamante ni mooy seen réaction parce que kat ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog fi di wax ku si nekk rek xool ngay waxee ku si nekk li nekk sa xol moom ngay génnee ba tax na daal ba loolu rek la ñu mën a def di ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk te nekk ay bonne volonté ñu fexe rek ba di xool ak di gestuwaat ndaw yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si biir réew mi te amuñu moyen fexe ba dimbali leen ñu am si luñ jàpp loolu daal lay tàggatoo ak yéen rek di leen jox rek dig daje beneen yoon ak yeneen i plateau si seen chaîne YouTube bi nga xamante ni mooy Mak TV Sénégal te di leen wax aussi bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche de notification bi pour ngeen di mën a jot suñuy vidéo au temps réel merci beaucoup à Yuxuma merci beaucoup à Abou Sefa ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkoon si caméra bi leen wax merci beaucoup yéen ñi nga xamante ni yéen laa bokkaloon nag débat bi kon nag di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen i plateau. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran